salaamaaleykum laay boutique jaay ma kaani paccal. ñàkk nga jom yàlla ñu la soppi kaani paccal nga def sa toq ba di tooj say wenn paccal gàddu mburu bëccëg te xam ne ñu ngi ci koor jaayuma la us ci bitti daar. yow laay lan moo ciy sayoon ci sama ñaaka woor da ngay jaay rek may jënd jaay force nag. ci bitti laa wax mais yow sa xanaa solo soutien ñu ngi ci koor ragleel da nga déggu ne looy raga junni may wax nga di ko yëngal ma di la yëgal sa yi man mënuma yëngal. ah laay yow mujj ngaa yëngatu yow mi tee ngaa naa ni ndox jaay ma dem man. indil ma jaay la maa ngi mel ne ko gis samay boutique am sa kaani paccal te nga génn sama boutique. laay bàyyi sa xel bi ngay cokkataan fii daal li la fii daane rek a fi nekk ngay lox nii. li may wax a ngi nii heure bii nga def sa mini. waaw ban heure la ñuy ndogu sax. xam est-ce que du midi. ah midi ah caalin nga nag laay ëpp na tamit. nañu dund charia doon defi du Iran maquillage daganul ci koor laaj ko Iran xoolal ma balcon bi dindu rock pont bëggul saf kaani nga sëmbu rock ton. fii moom lu fi waay xool gis ko et puis sa bët bi som na. Likey